أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله دلنا جام سين بي ام بابرو مفتاح العلوم يلون عندك ينتي بروغرام تيرمينال نيكون تي اللغة العربية وآدابها جلون تي فن البلاغة خون لي جان تي بلاغة سي تيرمينال بي موي علم البديعة علم البديعة بي ñaari mbir la séddaliko moy المحسنات المعنوية والمحسنات اللفظية المحسنات المعنوية jeexal nañ ko kon tay li ñuy dugg ci moy ci المحسنات اللفظية mom nak ñenti mbir leen ci jàng moy الجناس السجع الاقتباس ak bara'atul istihlal kon ñi commencé ñi njëkke ci الجناس nga xamne mom la njëkk indi su ngeen ubbé seen muzakkira da ngeen gis المحسنات اللفظية ci page 122 bu ngeen xoolee ci suufam da ngeen gis الجناس تعريف الجناس لغة ci gàttal mooy المشاكلة والاتحاد في الجنس mooy nido bokk benn xeet ñaari baat dañoo ñëw ñaari baat yi dañoo niro dañoo bokk benn xeet dina gën a leer su ñëwee ci biir suñu waxee الجناس اصطلاحا mooy أن يتشابه اللفظان في النطق ويختلفا في المعنى mooy ñaari baat yi dañoo niroo ci niñ leen di tuddee ba pare nag seen maana yi ute mooy ñaari baat ñëw yoo xam ne dañoo niroo niñ leen di bindee tek waaye nag diñ bokk li ñuy firi comme misaal nga ne yaxya wala nga ne jana xam nga boo xoolee yaxya ñoo bokk ñoom ñaar dañoo niroo niñ leen di tuddee ñoo bokk niñ leen di bindee bokk niñ leen di tuddee waaye nag seen maana yi bokkuñ ndax yaxya bu njëkk bi ismu la turu nit la yaxya ñaareel bi fi'l la mooy dund jana bu njëkk bi moom tamit fi'l la jana ñaareel bi fi'l la waaye dañoo ute bu njëkk bi mooy jana bi maana irtakaba jinayatan mooy daf na bàkkaar jana ñaareel bi mooy qatafa samaratan min shajaratiha mooy witt ab meññeti garab kon da ngay xool gis ne baat yi ñoo niroo niñ leen di bindee mais nag lan moo leen tàqale mooy maana bokkuñ li ñuy firi lu lay xamal ne bokkuñ li ñuy firi nag léeg-léeg baat yi niñ leen di bindee mën nañuy utee comme ça ni yaxya ak yaxya bi foo leen gis ñi nga xam ne bii lismu bi nii lañ koy bindee fi'l bi nii lañ koy bindee waaye nag lu la koy gën a xamal mooy baat yi topp seen kaw bu fekkee ne ci janaa la mooy soo ko dugalee ci jumla ñaari yaxya yi boo leen dugalut ci jumla dañ leen xàmme mais ñaari janaa yi fekk dugaloo leen ci jumla doo xàmme ban moo ci irtakaba jinaya ak ban moo ci qatafa samaratan min shajaratiha kadhalika comme aaye bi ñi andi woon ci njëlbeen ba wa yawma taqumu as-saa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labisu ghayra saa'atu ñaari saa boo leen xoolee ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk niñ leen di bindee mais nag ci maana leen ute wa yawma taqumu saa'atu bu njëkk bi mooy sa'atul ba'si wal jazaa mooy bis penc su bis penc teewe yuqsimul mujrimuna ya labisu ghayra saa dañuy gëñ naan lan desuñ ci àddina lu dul benn diggante bu gàtt mooy muddatun zamaniyatun qasira kon ñaari saatu yi bokkuñ ñoo bokk niñ leen di bindee mais bokkuñ maanaa lii nag la ñuy tuddee al jinaas dafay séddale ko ci ñaar am na li ñuy wax aljinaasu taam ak aljinaasu naqis aljinaasu taam soo déggee baat bi rek mooy jinaas bu mat boo xam ne dañuy dëppoo ci ñeenti mbir yépp ñoo koy bokk ñaari baat yi ñeenti mbir yi yépp dañ ciy dëppoo mais li ñuy utee mooy ci maana liñ bokk li ñuy firi aljinaasu naqis nag mooy dañuy utee ci kenn ci ñeenti yooyu mooy jinaas boo xam ne dafa manqué dina leer ci kanam aljinaasu taam mu taarifal la ko leeralal la ko nee na wa huwa mattafaqa fihi lafzaani fi arbaati umurin mooy loo xam ne ñaari baat yi dañoo dëppoo ci ñeenti mbir fi naw'il xurufi mooy ci meloo xarf yi ñoo ko bokk ak fi hay'atiha ak wa fi adadiha wa fi tartibiha ma ixtilaafil maana dañuy dëppoo ci lan ci naw'il xuruf mooy baat yi ñooy bokk niñ leen di bindee xoolal baat yi saatu lan moo njëkk siin moo njëkk alif topp ci ayin topp ci ak taa al marbuta topp ci boo demee ci beneen saatu bi tamit noonu lay demee kon ci naw'ul xuruf yi ñooy bokk tamit dajee ci hayatul xuruf mooy dañuy dëppoo ci xaraka ak ci sukun boo xoolee
saatu bu njëkk bi ak saatu bu ñaareel bi ñoo dëppoo ci yëpp ndax lu njëkk si saatu bi mooy xaraka la xarakaat yi moo nekk fatxa ak kasra ak damm bu ci des mooy sukkoon dangay xool kon fatxa la sa leen wax saa alif goog noonu lan la sukkoon la ndax dafa xëtti kon da ngay gis lan moo fi nekk xaraka sukkoon xaraka saatu fekkee ci xarakaat ñoo koy bokk fekkee ne baat bi dafa amoon sukkoon tamit ci sukkoon ñoo koy dëppoo ñetteel ba mooy dañuy dëppoo ci adadul xuruf kontal saatu ñaata xaraf la benn ñaar ñett ñeent saatu ñeenti xaraf la boo xoolee beneen saatu tamit ñeenti xaraf la ñoo ci dëppoo ci lépp ci tartibul xuruf tamit dañ ci dëppoo mooy boo xoolee saatu bi siin moo njëkk alif topp ci ayin toppat ci ta marbuta boo demee ci beneen saatu bi tamit noonu ngay fekkee kon bi ñu waxee jinaasu taam jinaas boo xam ne dafa mat mooy dañuy dëppoo ci ñeenti mbir yi ci nawal xuruf yi ak ci hayatul xuruf ak ci adadul xuruf ak ci tartibul xuruf waaye nag li ñuy utee fenn la mooy ci maanaa bi bii dafay firi lii bii beneen bi firi leneen ndax boo xoolee ñaari yaa yi bokkuñ li ñuy firi ñaari janaa yi ñoom ñaari ñëpp fenn leen mais bokkuñ li ñuy firi boo xoolee ci saatu ñoom ñaari ñëpp ismu leen waaye bokkuñ li ñuy firi ñi xool waxu shaa'ir bi ne abbaasun ida htadama alwaga walfadlu fadlun walrabiicu rabiicu ne abbaas tur la abbaasun kuy ñëkkal kanamam la mooy kuy tëj sa kanam ida htadama alwaga abbaas daal moom dafay tëj kanamam ñëkkal kanamam fekkee ne xare dafa tàkk fekkee xare dafa jot walfadlu tur la fadlun mooy borom gëneel la ku baax la ku tabe la war rabia nag moom tamit tur la rabiun moom dafa taaru ba mel ni faslu rabia boo xoolee ci bayit bi dafay dajale ñetti nit abbas dafa mel ni daf ka taggee ci njàmbaar fadlu mu taggu ko ci tabe rabia mu taggu ko ci taar léegi nag xoolal ñaari baat yi abbasun boo xoolee ñaari jinaasun taam la ndax dañoo dëppoo ci ñeenti mbir yépp dañoo dëppoo ci nawal xuruf dëppoo ci hayatul xuruf dëppoo ci adadul xuruf dëppoo ci tartib kon liñ uti mooy ci maanaa bi al fadlun ba léegi loolu nga fay fekk al rabiu ba léegi loolu nga fay fekk aaya alquran bi yàlla wax ne wa jasaa'u sayyi'atun misluha boo xoolee ñaari sayyi'a yi ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk niñ leen di binde mais liñ utee mooy ci maanaa bi kon fii jinaasun taam la ndax sayyi'atu bu njëkk bi mooy alxati'atu amma sayyi'atu ñaareel bi nag mooy al-uqubatu fii lu ma leen di bàyyiloo xel mooy jinaas ñaari baat yuy dëppoo jinaasu taam duut ne dañuy sartal ne bii dafay nekk lisim bii nekk fi'l wala ñoom ñaar ñëpp dañuy nekk lisim wala ñoom ñaar dañuy nekk fi'l déedéet baat bii mën na nekk lisim bii nekk fi'l wala bii nekk fi'l bii nekk lisim léegi bii mën na nekk fi'l sax bii nekk xarf comme lu waa ji wax ne qaatala fulaanun ala jawaadihi faala jawaad mooy naaru góor mooy fas ala bii nii lan la xarfu la faala mu daal di kawe fii jinaas la jinaasun taam la diggante xarf ak fi'l comme ni ngeen ko gisee ci misaal yu passé dana nekk diggante ñaari xarfu sax comme qad yanzilu al-mataru fi shitaa'i wa qad yanzilu fi sayf qad yanzilu al-mataru fi shitaa'i qad bi li taqlil la ku nekk xam na ne fekkee ci jamono yi sedd la niw na yàlla ji di fa taw qad bi lañuy wax li taqlil amma beneen qad bi nag mooy li taksiir jamonoy nawet moom ku nekk xam na ne taw la baaxoo kon ñaari qad yi dangay xam ne lan moo fi nekk mooy jinaasun taam bayna al-harfayn kon jinaas tënkuwut ci diggante lisim ak fi'l wala ci diggante fi'l ak xarfu mën na nekk ci diggante yépp kon loolu mooy al jinaasu taam gannaaw ba ngeen xamee al jinaasu taam bii nii am na ci biiram li ñuy tuddee mumasil ak li ñuy tuddee mustawfi al mumasil suñ ko waxee mooy boo xam ne ñaari baat yi mooy dañoo dëppoo ñoom ñaar ñëpp nekk lism wala ñoom ñaar ñi dëppoo nekk fi'l wala ñoom ñaar ñi dëppoo nekk xarf loolu la ñuy tuddee mumasil mooy jinaasun taamun mumasil amma li ñuy tuddee mustawfil nag mooy boo xam ne dañoo utee mooy dafa nekk ci diggante lisim ak fi'l wala diggante fi'l ak xarf boobaa ñu ne bii
jinaasun taamun mumathilun bii ñu ne jinaasun taamun mustawfin. kon pare nañ ci aljinaasu taam ñu ñëw ci aljinaasu naqis. nee na wa huwa maxtalafa fihi lafzaani fi waxidin aw akthara min al umuuri al mazkura. mooy bi nga xam ne ñaari baat yi dañoo utee ci benn wala lu ëpp benn ci mbir yiñ tuddaloon aljinaasu taam ne dañ ciy dëppoo. fekkee dañ ci utee ci benn rek kon boobaa dañ koy tuddee aljinaasu naqis. waxoon nañ la aljinaasu taam mooy ñaari baat yi dañuy dëppoo ci nawul xuruf, dëppoo ci hayatul xuruf, dëppoo ci adadul xuruf, dëppoo ci tartibul xuruf. mooy ci ñeenti mbir yi suñ ci dëppoo rek ñu tuddee ko aljinaasu taam, jinaas bu mat. amma nag ñeenti yi biñ ci utee ci benn rek boobaa dañ koy tuddee aljinaasu naqis. moo xam dañoo utee ci nawul xuruf wala ñu utee ci hayatul xuruf wala ci adadul xuruf wala ci tartibul xuruf. benn biñ ci utee rek boobaa dootu nekkati aljinaasu taam, dafay génn foofu ñëw ci aljinaas annaqis. dhalikum bima kuntum tafraxuuna fi l ardi bi gayri lxaq wa bima kuntum tamraxuun. boo xoolee ñaari baat yi tafraxuuna tamraxuuna yi jinaas la, waaye ban jinaas la? su ngeen xoolee charte yi ñu leen waxoon ci jinaasu taam dajewul, ndax bii tafraxuuna lañ wax, bii ñu ne tamraxuuna. kon danga xam ne bii seen utee ci lan la, mooy ci nawul xuruf leen utee, ndax bii tafraxuuna leen wax, bii ñu ne tamraxuuna, bii faala bii miim. kon dañu utee ci nawul xuruf. waaye boo xoolee ci hayatul xuruf utee wuñ ci, ndax niñ leen maske yi niñ toppante tafraxuuna bi tamraxuuna loolu leen toppante. boo xoolee ci adadul xuruf tamit utee wuñ ci, boo konte bi juróom benn xarfu la, bee tamit juróom benn xarfu la, tafraxuuna tamraxuuna. boo xoolee ci tartib tamit loolu leen toppante. kon seen utee ci lan la, mooy ci nawul xuruf. kon lii dañ koy tuddee aljinaasu naqis, ndax benn sharta manki na. comme aaya bi ba léegi wa hum yanhawna anhu wa yanawna anhu. su ngeen xoolee bi da ngeen xam ute bi fan la nekk, yanhawna anhu ak yanawna, yanhawna ak yanhawna, yanhawna ak yanawna. kon da ngay xam ne fii lan moo fi nekk aljinaasu naqis. albaraaya ahdaaful balaaya, albaraaya ak albalaaya. su ngeen xoolee bi yéenay génneel seen bopp ute bi ci fan la, ci nawal xuruf la wala ci hay'a bi wala ci adad wala ci tartib la, lan la ci baraaya ak balaaya. nga xool ci aaya bi tamit wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, bi sawwara ak suwara, wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. kon su ngeen xoolee fii ba léegi tamit da ngeen fi gis aljinaasu naqis, waaye nag utee bi fan la nekk bii tamit yéen a koy tontu seen bopp. bàyyi leen xel bu baax, sawwara ak suwara. kon da ngay xam ne ci hayatul xuruf la. biidu safaixi laa suudu saxaifi, biidu safaixi laa suudu saxaifi. kon su ngeen xoolee fii jinaas aljinaasu naqis la, waaye nag utee bi fan la nekk, mooy ci adadul xuruf. ndax fii utee bi ci tartibul xuruf laa wax, mooy bi ngeen xoolee xaraf yi ñoo bokk yu nekk fii yépp ci adadul xuruf ñoo ko bokk, ndax saad moo nekk fii, faa nekk fii, alif ak hamza ak xaa moo nekk ci beneen baat bi. waaye nag niñ ko tartibee bokkuñ, ndax fii saad leen jiital teg ci faa alif. boo xoolee ci fee tamit niñ ko teglante da ngay xam ne fii daal tartib bi leen utee, mooy niñ ko tartibee bokkuñ, ndax safaih leen wax fii ñu wax saxaif. nga xool aaya alquran bi waltafati saaqu bisaaqi ila rabbika yawma idin almasaaq, assaaq almasaaq. kon da ngay xam ne fii aljinaas annaqis, waaye nag fan la utee bi nekk, mooy assaaq ak almasaaq. kon da ngay xam ne fii ci adadul xuruf la, mooy dañ ciy dolli, ndax boo xoolee fii dañoo dolli miim ci njëlbeen bi, fii assaaq la, fii almasaaq. léegi jinaas bii nii mooy aljinaasu naqis, moom dañ ci dolli de léeg-léeg xaraf yi dina ñëw dolleeku ci lu ëpp xaraf yi nekk ci beneen baat bi, waaye nag du ëpp ñaari baat.
li muy dolleeku benn baat lay doon wala ñaari baat loolu moo ci charte bu xasee ba ëpp ñaari baat rek kon boobaa jinaas nekkatut fekkee ne dafa dolleeku benn baat jinaas naqis lay nekk bu dolleekoo ñaari baat ba léegi jinaas naqis lay doon waaye nag bu ëppee ñaari baat rek génn na ci cadre jinaas nekkatut jinaas mooy fekkee bu njëkk bi benn xarf daf ci dolleeku am na ñetti place mooy benn xarf bi dolleeku ci njëlbeen bi wala xarf bi dolleeku ci digg bi wala xarf bi dolleeku ci mujjantel bi fekkee xarf bi dafa dolleeku ci njëlbeen bi loolu la ñuy tuddee al marduf al jinaasu taam al marduf comme lu waa ji waxoon ne dawaamul xaali minal muxaali benn xaal nit ki sax si rek loolu dafa jomb di nit ki mënoo sax ci bégte kese mënoo sax ci mer kese mënoo sax ci guddi kese mënoo sax ci bëccëg kese dawaamul xaali minal muxaal kon bii dolli baat bu dollee ko fan la nekk mooy si njëlbeen bi muxaal ñaareel ba mooy bi nga xam ne baat bi dafa dollee ko ci digg boobu la ñuy tuddee muktanif wala muktanaf comme nga ne waa ji la araahu illa fi wajhi moom daal du ma ko gis lu dul ci kanam bool bi wala du ma ko gis lu dul ci waxtu lekk wajh ak wajba léegi boo xoolee bi dolli gi fan la nekk mooy ci digg bi baa biñ dolli ci digg bi wajba de mutarraf comme ça nga ni alhawa matiyatul hawaan wala aaya bi summa kuli min kulli samarat kuli ak kulli boo xoolee kon lan moo dooleeg ci njëlbeen bi mooy yaa ndax bii kuli leen wax bii kulli wala ñaari baat dooleeku ci fekkee ne ñaari baat moo ci dooleeku kon loolu la ñuy tuddee muzayyal lu tax ñu koy tuddee loolu ndax baat yi dafay ñëw tàbbi ci zaylul kalima mooy ci jeexantale kalima bi mooy ci mujj baat bi mel ni mooy genn ki xam nga zayl mooy genn comme lu shaayir bi wax ne innal bukaa huwa shifaa'u min al jawa bayna al jawaanixi boo xoolee baatu al jawa ñu ñëw dolli ci nuun ak xa mu nekk al jawaanix kon ñaari baat yi jinaas naqis la muzayyal wala shaayir bi lu mu wax ne laqad alima al qabaa'ilu anna qawmi lahum xiddun ida labisa al xadiidu xiddun ak al xadiidu kon loolu mooy al jinaas an naqis suñ doon ko wax ci tënk daal al jinaasu taam mooy bi nga xam ne ñaari baati dañoo dëppoo ci ñeenti mbir mooy ci nawal xuruf ak ci hay'a bi ak ci adadul xuruf ak ci tartibul xuruf amma jinaasu naqis nag mooy boo xam ne dañuy utee ci kenn ci ñeenti yooyu fekkee ci jinaasu taam la fekkee ñaari baat yu ñëw dañoo nekk ñaari lisim dañoo dëppoo ci benn xeet daal moo xam ñaari lisim la wala ñaari fi'il la wala ñaari xarfu la loolu la ñuy tuddee mumasil fekkee ne dañoo utee ñu tuddee leen mustawfi fekkee ci jinaasu naqis la benn xarf dina fi dolleeku ba ñaari xarf fekkee benn xarf moo ci dolleeku moo xam xarf bi dafa dolleeku ci njëlbeen bi wala ci digg bi wala ci mujjantel bi fekkee ci njëlbeen bi la moom lañuy tuddee marduuf fekkee ci digg bi la muktanaf fekkee ci mujj ga la mutarraf fekkee ne nag ñaari baat ñoo ci dolleeku ci njëlbeen ci mujjantel ba lay nekk moom lañuy tuddee muzayyal kon lii moom moo nekk al jinaas ñu ngi leen di fàttali yéen ñi nga xam ne abonné gu leen ci chaîne bi ngeen abonné ci like vidéo yi te ngeen partage ko mu mën a yegg ci ñeneen ñi mën ci jëriñu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq di ko sàkku ci yéen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu